Touba ca kanam ñu ngi fii tey ci dëkk bu sell bi ñuy wax Ndok nekk ci biir Touba population bi fi dëkk nag di dund ay jafe-jafe yu metti jamono yooyu ci ginnaaw bi nga xamante ni bi bassin bi nekk Daaru Rahman ak Pofti tàggoon na ndox mu bari ñëwoon ci dëkk bi yàq fi ay tool yu bari jàmbat nañ ko fu ne wax nañ ko fu ne waaye saafara amu ci barki démb nag ci samedi ji bassin bi nga xam ne moo nekk fii di Kër Kàbbu dagg bi mu daggee nag bokk yi gis ngeen ni nga xamante ne bi noonu la defaat dëkk bu sell bii di Ndok yàq sa tool yi waaye bi yoon li mu def nag moo gën a pire mooy dafa fexe ba dëkk bi moom moo xaaj ko ñaar ci digg bi nga xam ne képp koo xam ne dëkk nga ci dëkk bi ngir nga jóge fii mën a ñëw biir Touba mënuloo nekk ndax yoon bi dafa dagg ndax liñ naan ndox du bàyyi yoonam yoon wii lañ ne mooy yoonu bi nga xam ne mooy fleuve du Sine Saloum moo fi jaar dem foofu noonu ndox mi bi bassin bi tojee fii la jaar waaye nag population bi di dund ay jafe-jafe yu metti ñëwoon nag jàmbat ko Touba ca kanam ñëwoon fi gis ko xool ko xam ne fii kat xëy na def fi solution du yomb waaye nag impossible n'est pas Touba ca kanam moo taxoon tey ñu ànd ak commission wàll bu Touba ca kanam sëñ Abdou Fatah Gueye jiite ko ànd ak ñoom Baye Modou Sall ñoom sëñ Mame Thierno Ndiaye ñoom Mathiaro ingénieurs yi ñu ñëw fii xool ban solution provisoire la ñuy def ngir mën a décanter situation bi ndax dëkk bu lëmb kat tëju rab ba kenn mënta dem mënta dikk loolu jafe-jafe yu mag a mag la moo taxoon Touba ca kanam ñëw ginnaaw bi ñu ko xoolee ñu xam ne que liñ mën a def rek mooy utal leen yoonu mag woo xam ne oto yi dañu mën a dem ak dikk nit ñi dañu mën a dem ak dikk waaye nag duñ baaree complètement ndox mi dañ fi def ay furo yoo xam ne ndox mi dina mën a ñëw bu ñëwee jàll waaye du tee nit ñi mën a jaar ci kaw di dem ak dikk loolu la fi Touba ca kanam fas yéene def ñu tàmbali ko sànq ci bi midi jotee incha allah ñu ngi fi waxtu bi oto yaa ngi ñii di ko defar incha allah te bala ñu fay jóg bu soobee yàlla bëgg nañ fi wut benn solution provisoire boo xam ne dem ak dikk bi dana mën a jàppandi. wajalilaayi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat wajalilaayi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat wasalliyan alayhi abdal salaat waalihi wa sahbihi sawi silaat wa kullu man qaddamani aw saara فنجني واغفر له أوسارا وكل من عابني أو مالا إلا يفعل خدا أو مالا وكل من ستمني أو لاما فأبلغ توبة واستسلاما وكل من أساس النوبيا فليقل قلبه يا ربي فلتكفني أسا mbokk yi ñoo ko gisandoo yitte rek la laaj ak pas-pas bu sell ay midi la fi Touba ca kanam ñëw ànd ak commission wàllu waaye laata tàkkusaan di jot fii ni mu meloon defar nañ ko ba dem bi ak dikk bi jàppandi teewut ndox mi bu ñëwee dina jàll mbokk yi lii rek war naa tax ñu gën a góorgóorluwaat gën a jàppaat ci Touba ca kanam ndax solution bu mu ngi fi yitte ji rek moo des kon nag murit yi nañ gën a góorgóorlu ci weer bu jot ñu joxe seen ñaar téeméer ci Touba ca kanam ndax li sëñ Abibu woote kat muy 2 millions ngi murit loolu moom bir nañu ne am na ndax Sénégal population bi ni mu toll murit yi moom luñ néew mat nañ 2 millions kon nag kenn ku ci nekk su joxe ñaar téeméer muy 2 milliards ci weer wi at mi ni 24 milliards mbokk yi lépp lu ñu bëgg a def ci dëkk bu sell bii Touba mënees na ko cee def lii rek firnde la ci kon ñoo ngi gën a tàllal loxo ñëpp ay ca murit Touba daal nu ñu bëgg mu mel des na ci ñun weer wu jot murit bu nekk na joxe 2 téeméer ñu def ko ci dëkk bu sell bi di Touba waaye mbokk it ñu xam ne fii Ndok population bi fi nekk lii leen dal ak nii ñu jaaxlee mën ngaa wax ne Touba gépp daanaka moo fi nekk quartier boo ci dem li ko dalee ci Ndaamaatu Ngiraneen Surra Gédé quartier Maam Jaara Daaru Rahman fépp foo ci dem même situation yi ñu dund muy mbënd mi ñu ci baree bari génn nañ ci seen kër yi kon nag Touba war nañoo gën a taxawaat bu baax ci
ci saafara jafe-jafe yi nga xam ne am na fi ñaar yi nga xam ne nag mën nga ne mooy jafe-jafe yi fi ëpp doole muy ndox muñ naan ak ndoxum taw bii nga xam ne bu ñëwee am mbënd la ñu jural ba ñu bari génn seen kër yi loolu nag ngir saafara ko lu yomb la yitte la takkatoo la am pas-pasu jële ko fi suñ ko defee rek Serigne Touba moom dañ ci teg loxoom te bu ci tegee loxoom bërigo ci mbartal lay doon puus mu dem puusul mu dem. kon nag Touba ca kanam mu ngi tàllal loxo murid yi am na woote nag waaye amul xaar nañ ci jóg fas yéene jaayeen Serigne Touba liggéeyal ko ci taalibeem yi te xam ne lii buñ ko lijjanti suñu bopp kenn duñu ko lijjanti ndax jafe-jafe yàgg na fi at mu jot nii lay demee mën na am na fee ñee génn nañ waaye bu noor bi ñëwee ñu fàtte ko bu nawet bi ñëwee ñuy dundaat même situation bu kon il est temps ñu mobiliser wu jug takkatoo ànd ak Touba ca kanam fas yéene saafara ñaari jafe-jafe yi nga xam ne mooy problème principal Touba ci jamono ji toll mooy ndox mu ñuy naan ak ndoxum inondation yi mbokk yi kon ñoo ngi leen sant di leen gërëm weer ñaar téeméer yomb na ñëpp bu ko ñëpp defee kenn dootu jàmbat jafe-jafe bu am Touba ca kanam dana taxaw ngir saafara ko ñaari million nga murid kenn ku ne ñaar téeméer képp muy ñaari milliards xajut ci li Touba ca kanam bëgg a def kon ñu ngi tàllal loxo ñëpp ñu di ko def buñ ko defee te respecté ko incha allah lépp luñ bëgg rek dana am jërë ngeen jëf wajalilaayi maskani tubabat misras mi abijaayi xayri manabat wajalilaayi maskani tubabat misras mi abijaayi xayri manabat. ak sama application Wave mën naa ci jaarale sama addiya mu jëm ci Touba ca kanam nii laa koy defee damay ubbi sama application Wave dem ci menu paiement cliquer ci logo Touba ca kanam mu andil ma fi nga xam ne lépp lu ma bëgg a yónnee ci Touba ca kanam mën naa ko ca jaarale valider ko mu dem ci compte Touba ca kanam jërëjëf Serigne Touba. yow mi bëgg a joxe sa addiya ci Touba ca kanam mën nga ko jaarale ci application Maxit bu Orange Money nii nga koy defee da ngay ubbi application bi dem ci barre bi ci kaw muy barre de recherche bi nga tàppe ci Touba ca kanam mu indi la logo bi nga cliquer ci mu indi la fi nga xam ne mën nga ci jaarale sa addiya mu ñëw ci Touba ca kanam